قيصتي موت لا إله إلا الله مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق. mbokki jullit yi asalaamaaleykum mbokki taalibe ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziara ku leen di ismi wa ay nii comme ni ngeen ko daan suivre ci seen Touba Info tey nag ñu ngi fii Medina Baye dëkku Cheikh Ibrahim dëkku Mawlana Cheikh Ibrahim tey nag dañoo am fii benn kan bu mag di benn muxadam Cheikh Ibrahim bu Cheikh Abou Cisse Cheikh Abou ñu ngi lay nuyu. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah ñoo ngi leen di fay bu baax a baax di leen ñaanal site bi Touba bi yàlla ko yàlla jëmee ci kanam ñu ngi leen di fay bu baax ak boolu bi ngeen ànd ak yëpp. waaw Cheikh bi bëggoon nañoo xam première question bi ñu ngi ci weeru gàmmu te Cheikh Ibrahim màggal nañ première gàmmu ak fépp ci réew mi màggal nañ première gàmmu bëggoon nañoo xam ana lak ngay yëg ci gàmmuwaat. waaw ñoo ngi sant yàlla bu baax di nuyu mbooloo mi fi toog yëpp di leen ziara di leen ndokkeel ci bés bi comme ni ko Baye Niass waxe woon ñu ndokkeeloon boppam ani Ibrahima maa ngi ndokkeel sama bopp sama weer feeñ na weer bi nga xam ne may wir hilaalu rabiin fii jaa Muhammadun ci lu yonent bi ñëwoon tambalanal bushra wa amana walugu nañ leen ci ndokkeel di leen nuyu di nuyu mbooloo mi fi teg yow yëpp ci diggante góor ñi ak jigéen ñi di leen ziar di wax nag ne li nga xam ne moom lañ yëg ci biñ ñëwee fii ci Medina Baye ñu ngi sant yàlla bu baax a baax mooy ngëneel yi nga xam ne moom la Baye Niass waxoon ci Medina rek Baye Niass dafa waxoon ne sama dëkk bi képp ku fi ñëw rek ñu tànn la alayhi salaatullahi summa salaamu biha yustafa man jaaba naxwil mafawisa maa ngi julli ci Yonent bi di sëlmal ci moom waaye maa ngi wax ne sama dëkk bi képp ku fi ñëw rek tànn nañ kon ñi ngi am kontaan ci tànn gi nga xam ne moom la ñu Baye Niass tànn Baye Niass waxaat ci ngëneeli dëkk bi ne maanaam dëkk bi yàlla moo ko def mu nekk dëkk boo xam ne dafa diri sambaanam ci kaw dëkk yëpp man kaadaha fa laysa zabi dair jarrat zuyulaha an il xawaadiri li annaha madharu faydil xatmi fiiha rijalun sawqu kal xaatimi sara laha silbu madinati nabi xabasaha tan fii bi la tarayub Baye Niass nee na dëkk bi màgg na màgg goo xam ne képp ku fi dëkk sax rek maanaam doo bon parce que lan moo waral loolu dëkk bi ngëneeli dëkk bi dafa diri sambaanam ci dëkk yëpp maanaam dafa ngëneelam dafa ëpp dëkk yëpp mu ne lan moo waral loolu dëkk bi mooy mazharu faydil xat Cheikhu Tidiane xat nekk na dëkk boo xam ni tamit maanaam secret Medina yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo royaat ñëw fii ba nga xam ne nit ki su fa indee ay tilim suy ñibbi daf fiy bàyyi tilim yi su demee ba gàmmu gi jeex Medina dafay dem summeekuwaan mu soloon satat wecc saralaha sibu madinatina bi xabasaha tan fii bi laa tarayu bi Baye Niass waxaat ni tamit ne sama dëkk bi ci la kawee dëkk maanaam moo kawee dëkk yëpp ay dégg bi xubbi rasulillahi ci bëgg gi ma bëgg yonent bi taalu madinati sama dëkk bi ci la kawee xaani mut ni wal amsaari ci dëkk yi ndaw yi ak dëkk yi mag yi waaye nag wal xëyru yax di su fii lay aw yiw di soso kon dëkk bi suñ fi ñëwee dañuy kontaan dañuy am yëg-yëg dañuy xam ne suñuy bakkaar yàlla jéggal nañ ñu ko dañuy xam ne am nañ ay ngëneel dañuy xam ne tamit yokk nañ bu baax a baax kon dëkk bi buñ fi ñëwee dañuy am ay ngëneel tey tamit dañ fee war a ñëw parce que Baye Niass dafa waxoon ne taalib yi dañuy ñëw ci man yaa dégg fala budda lakum bir rujui bil xuduri maana li taaxuza anna adaba suluki kama axasu xaqaiq al jazbi wa man faala dalika faqad faaza fawzan azima foog taalib yi dañoo war a ñëw ci man lu bëri ci seen i awqaat ngir ñu mën fay jël ay teggin yoo xam ne teggin soobu la comme niñ jëlee woon teggin maanaam jas bu ngir ñu am mën nga am ay teggin parce que Medina Baye Niass bu dee yow da ngay jaawale pay bi soo fi ñëwee da nga am teggin parce que boo fi ñëwee da ngay gis nit ñi di julli ji da ngay gis ñu teg bande alxuraan bi kon daal dëkk bi ay ngëneel la buñ doon bëgg a wax liñ fi jëkk sax mënuñ koo wax kantaa nag li nga wax ci deuxième gàmmu ak première gàmmu ñu ngi gàmmu Fuuta ci première gàmmu suñu dëkk mooy dëkk Baye Niass rek
maanaam loolu tamit Baye Niass dara muqaddam la ci Baye Niass bu mag moo xam ne Baye Niass moo ko tànn ne ko def naa ma daadu man ak moom benn ngaddu benn guru la benn ngadd bi Fuuta la benn ngadd bi Medina Baye Niass Baye Niass moo ko may loolu ci jëmmam yaa ngi dégg donte Baye Niass sax kenn du tolloo moom ci ay ngëneel waaye Baye Niass moo ko may loolu ci jëmmam Baye Niass nag moom moo ñu joxoon ndigal ni ñuy gàmmu première gàmmu foofu deuxième gàmmu tamit ñu tànnal suñu bopp ñu ñëw ngir ndigalal Baye yi nga xam ne moom la waxoon ne ñu ñëw Medina ñu ñëw tamit di ñëw fi pour dooleel gàmmu bi waaye du ñëw fi pour yokk dara mais day ñëw fi pour jël si ay ngëneel loolu moo ñu indi daal ñu ngi sant yàlla bu baax nag ci loolu yëpp li nga xam ne am na daal. macha allah sëriñ bi leer na bëggoon nañoo xam ak maanaam philosophie bii di taalibe Baye di doxee wala muqaddam Cheikh Ibrahim bi ñuy doxee maanaam Baye la solution bëggoon nañoo xam nga expliquer ñu lan mooy Baye la solution. waaw Baye la solution loolu tamit lu xew la si jamono mën naa ne sax Baye moom dafa mës a nekk solution adduna bi yëpp parce que Baye Niass mooy jëmm joo xam ne boo ko xoolee nga am ay problème war nga mën a xam ne kii mën na si man solution photom rek parce que boo xoolee photo bi yaa ngi dégg parce que nit ki dañuy wax ne bu fekkee dafa am ay problème su ñëwee war a xool ki nga xam ne moo ko war a wut solution premièrement su ñëwee rek jàkkaarloo kooku rek war na mën a xam ne kii war na maa mën a saafaral samay jàngoor wala war na maa mën a trouver ci moom war na maa mën a trouver solution Baye Niass nag jëmmam rek trouver na ay solution kon sax wax na ko wa absara ay naata ndax mas ngaa gis ku mel ni man ci lan sunu kii wa jës bi ni may sóobee gars yi pour ñu mën a yegg ci yàlla wa jës bi ak ni ma leen di xëccee ñuy xàgg ay dégg kon loolu rek doy na solution solution dëgg lan mooy solution xam nga li xew ci àdduna yëpp ay détails la comme politique ay détails la yaa ngi dégg leneen ak leneen ay détails la yii ñuy wax yëpp ay détails la lenn rek moo dul détail mooy yegg ci yàlla rek moom mooy mbir moo xam ne boo xasee ba yegg ci yàlla jóge nga ci ay détails sa tey fii nii falaa xaarifun illaa bi baabi yee waaxi kenn mënut a yegg ci yàlla te ñëwoo ci Baye Niass yaa ngi dégg xàgg ci yàlla ci jëmmam xàgg ci yàlla ci turam xàgg ci yàlla ci melom xàgg ci yàlla tamit ci ay jëfam loolu mënoo ko amee fenn loolu ci Baye kon Baye mooy solution bi nag mooy lan mooy faydu bi al fayda bi nga xam ne moom la Cheikh Tidiane waxoon ne dana am sama benn taalib boo xam dana ñëw ci jamono dafay indi faydu ay dégg faydu boobu avant Baye Niass ci ñëw la ko Cheikh Tidiane wax nit ñi toog di ko fuglu di ko xaar yàlla ñëw yëkkati ko jox ko Baye Niass muy doomi moom El Hadj Abdoulaye Niass mu nekk loo xam ne tamit yaa ngi dégg yàlla moo ko jagleel Baye Niass maanaam yàlla jagleel ko faydu bi mu nekk faydu boo xam ne moo gën a mag ci kaw suuf yaa ngi dégg Baye Niass yàlla jagleel ko faydu boobu jaarale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sëriñam Cheikh Tidiane parce que wax na benn baytu sax ne wa zalika faydu min rabbi faydu bi mi ngi bay ko ci yàlla waaye wa man sha'u sosukaay bi fi mu sosoo yonent bi moom ko ci yonent bi la sosoo yonent bi jox ma ko kon faydu boobu mooy dëgg solution parce que solution maanaam yi wax yëpp ay détails la yegg ci yàlla rek moom moo dul détail moo tax Baye Niass la solution bu ñu wax Baye Niass la solution nag ñoom jamono sax te ñooñu jàppuñ faydu bi mais am nañ solution ci Baye koo amin kuróom ay dégg koo amin kuróom moom du doon sax julit mais Baye Niass moo ko daan régler problème gouvernement am ay dégg am na fenn sax fuy Baye Niass di wax ci xasida mi alay nam tudd xadimuka malikul muluki wa amraha maanaam yonent bi sa jaam bii malikul muluki moom loo ko buur yi wa amraha ak mbirum buur yi wa amraha xadimuka maxdumul muluki amira sa jaam bii mooy man Ibrahima Niass ay dégg buur yi ni ko liggéeyal mutian aminan buur yi di ko topp ci aduna bi yëpp fi la awaalimi kulliha waaye nag buñ koy topp bakkan taxut aduna taxut yaa ngi dégg mbiru dara ci bakkan taxut lu dul Baye Niass leen rek ñu topp ma fa yurshiduhum nahwa ilaahi basira ngir ma jël leen yóbbu leen ci jëm yàlla ci kon Baye Niass li taxoon mu soxla buur yi soxla ndaw yi soxla mag ñi loolu lépp dafa leen a bëgg jël rek yóbbu leen ci yàlla am na fenn fu muy waxee ne yàlla jox na ma xarqasani bil ilmi wa tasrif yàlla jox na ma xam-xam ak tasrif in qultukum yakun bila tasrif bu ma ne kun wala maa wax maanaam bu ma ne kun rek yàlla dafay def ci du amul sax saw fa waaye nag tànn naa te adduban faxtaara ni xalila man tànn naa yàlla nekk sama xarit
may nekk ci kun fa yakun bàyyi naa kun fa yakun yàlla man tànn naa def yàlla suma xarit waaye nag bi ma tànnee yàlla ne qultu laa ilaha illa allah muhammadun arsalahu ilah fa faada minni sirruhu bi ma ne laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah secret yàlla moom moo faqee koo ci man yaa ngi dégg faada minni sirruhu maanaam ba nga xam ne falaa ahad yaqsuduni maa rafa allahu samad kenn du ma jublu lu dul da nga xam yàlla sawawu ni sixaaru wala kibaar moo xam ndaw la moo xam mag la moo xam góor la moo xam jigéen la ku ma jublu rek da nga am solution te waxoon naa la mbir yi àdduna yëpp ay détail la benn mbir rek moom mooy mbir moo xam du détail mooy xàgg ci yàlla te moom mooy li nga xam ne du détail yéen gis yëpp moo tax bàyyi waxoon nañ buur yi da xëccoo nguur ak ñi da xëccoo affaire yi ba doxee noonu waxal buur yi àdduna yi ñi ngi nelaw fa haazaka mulkun laa yubaahu bi dirham xam ne genn nguur bu nekk ci man boo xam ne kenn du ko jëndee ay dërëm nguur gi du ko jaay xaalis da ngay ñëw ma may la ko nga am solution yaa ngi dégg yow yaa ngi dégg am solution ba faw te nguur googu moo ëpp buuri àdduna yi li ñu xëccu yaa ngi dégg maanaam borom xam-xam ñun dafa am xilaafatu mulkin ak xilaafatu milkin ak xilaafatu malakuuti xilaafatu milkin mooy koo xam dafa am xaalis ci moomeel am alal man dafa nekk buur ci moomeel mooy dafa bëri alal nekk buur yaa ngi dégg lu mu bëgg a def mu koy def am koo xam ne xilaafatu mulkin la am man dafa am nguur ci dogal comme ñoom Macky Sall am xilaafatu malakuut xilaafatu malakuut nag mooy ki nga xam ne moom mooy ca malakuut lay taxaw ñii di am alal moo leen di fal ñii nekk buur moom moo leen di fal kooku mooy Baye Niass ay dégg xilaafa boobu nag moo gën a te boobu xilaaf moo xam ne moom li nekk ci moom da koy walla ay taalibe Baye Niass la solution bu koy wax dëgg ndaw yi ak ci mag ñi yaa ngi dégg mooy wax maa ngi tukki muy def dara taxul lu dul wa urisu lil jilil jadidi misaal dara taxul lu dul ci maanaam génération yu mujj yi ma génnee ci ay exemplaires yoo xam ne ay gune la ñuy doon waaye ay exemplaires la ñuy doon yaa ngi dégg li nekkoon ci mag ña mooy nekk ci ñoom ci xam yàlla ak bëgg yàlla ak jege yàlla kon Baye Niass la solution bu ko toppoon day mujj nekk conférence mais du nekk interview ok yëm ci foofu rek. comme ni ko Cheikh Ibrahima waxee rek comme Baye la solution Cheikh Ibrahima lenn moo doon mission maanaam ci àdduna mu waxee wax ba mu taxas dee fii an asmakum ila hadratil bari rahimi ila ila ni man lépp lu mu namm si fee Cheikh Mawlana kii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy moom ñëpp mama ba leen ci fee yonent bi sallallahu ci fee yàlla ba waaw suñu sëriñ bi suñu dernière question doon nañoo xam ana yan conseil ngay jox ndaw ñi. waaw conseil yi nga xam ne moom la ñuy jox ndaw yi duñ leen jox lu dul conseil yi nga xam ne moom la Baye Niass joxoon ay ndawam te ndawam yooyu mujj nañoo dem ba nekk ay mag wane ay exemplaire bu rafet Baye Niass dafa waxoon ne doom yi la ko jiitaloo sama doom yi jàng leen yaa ngi dégg Mouhamadul Amin wa ay xisal Nazir wal Haadi ñoom ñëpp ku nekk mu am lu mu la wax xiir la ci jàng ak bëgg xam-xam mu ñëw ba ci Mouhamadul Aqib ni yaa ayyuhal aqibu chambir wan xadan fa mislu xaalika zamanu an hudar yow aaqibu wagul nga dugg ci xam-xam yi parce que ku mel ni sa najaay amul ci kaw maanaam suuf ci xam-xam mooy Mouhamad Zeyda bu ma doon najaayam kon Baye Niass lim xiiroon ay taalibeem rek ay doomam ko gën a jege ak ay taalibeem yu mag loolu la ñu xiir moo tax bi mu paree ci ay taalibeem ak ay doomam dafa ne bi mu paree ci ay doomam dafa teg taalibe yi yéen taalibe yi ndaw yi surtout fal taalamu jàngaleen wal taamalu boo leen jàngee ba pare ngeen jëfee li ngeen jàng wa allimu boo leen pare ngeen jàngale ko wal tasimu lusuma maa laa yalzam na ngeen góorgóorlu ci loo xam ne ak njub la ak njàng ak jàngale ak xam-xam ak jaamu yàlla da ngeen ci taqoo loo xam ne sax yàlla sax maanaam li leen sant na ngeen ko def ba def loo xam ne sax santul leen ngir ay naafila ak ay yokk incha soo leen ko defee da ngeen am li ngeen bëgg ci àdduna ak alaxira comme ni ngeen ko bëggee kon solution bi nga xam ne wala conseil yi nga xam ne moom la ñu Baye Niass jox dafa ñu xiir ñun ndaw ñi ñu jàng xiir ñu jublu ci jàng parce que ku jàng rek da nga doon nit bu dee xiir bi maanaam conseil bi nga xam ne waa faydu bi yëpp ko bokk nag boobu dafa ne maanaam majzo bi la wax majzo bi yi nga xam ne dañu nekk ci faydu àgg ci yàlla am lu mu leen dikkee ñi mu dikkee leen duñ sawar ci julli ñi mu dikkee leen duñ sawar ci koor bëgg di ko askanalee bàyyi xam nga ñooñu tamit daf leen wax ne fa xaaba majzuum faqat xaaba majzuum saxaawa tamarrada wala mu yoxsini taati maa la anil huda Baye Niass nee na majzuum bi perte na majzuum boo xam ne maa la anil huda dafa yegg ci yàlla ba pare waroon na jëm ci njub mu jeng jëm ci ay
maanaam ay caaxaan Baye nee na fa man balaxal matluba fa yasa shakir képp koo xam dem nga ba jot sa càkkutéef ba yegg ci yàlla na nga jaamu yàlla nga santee ko yàlla soo ko deful nag mën nga dem ba bés dana ñëw nga yàqal mën nga yàqul kon Baye li ñu sant majzo bi tamit dafa leen wax ni suubuwaat ci yoonu yàlla jaamu yàlla ragal yàlla dellu ci yàlla am na feneen sax fu muy wax ci jawaar rasaayil am nga ko laajoon ci ay maqaas mooy ay xam-xam yu ñuy joxe ci fayda ay secret dafa amal maqaasidu xasnu aarifin maa kulli majzubin bi zaaka aarifi bal man baqa baada alfalaahi wa salak nahja rasulil xaq wa nafsa malak hada huwa rajul unsa am zakar sirru lil xayri wa bal wa xatar baa ngi dafa ne maqaasid yi xam-xam yooyu fa xasnu aarifi aarifuuna billaahi yi nga xam ne ñoom ñoo xàgg ci yàlla ñoom ñoo ko waaye nag maa kulli majzubin bi zaaka aarif yi dul majzub bu nekk moo nekk aarif ñu ne bàyyi ngis kan mooy aarif mu ne bal man baqaa boo xam ne dafa baqaawu baadal fanaa yi gannaaw bi nga xamee ne fannaawu na ci yàlla ba jeex dafa mujj desaat ci yonent bi mu paree wa salak nahja rasul mu sóobu ci yoonu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa nafs malak te mu moom bakkanam du topp bakkanam xamee sax da nga gis ni koo xam ne yegg na ci yàlla xam ne yàlla pare jël bakkanam bi jiital bakkan li bakkan bi bëgg rek lay def kooku fàtte ne yàlla bakkanam lay jaam afaraay tamit taxal ilaa waaw loolu Alxuraan wax xanaa gisoo koo xam ne bakkanam mooy yàlla am na ñoo xam seen bakkan mooy seen yàlla loolu nag yàlla ci yàlla musal lan mooy loolu mooy sa bakkan lu mu bëgg rek yow loolu nga bëgg loolu Alxuraan wax am na ñoo xam ne seen bakkan mooy seen yàlla léegi nag koo xam ne dem nga ba xàgg ci fayda bi nga dem ba xàgg ci yàlla xam yàlla war a wàcc ci yonent bi jaamu yàlla nekk topp sa bakkan تبنى قيصتي موت لا إله إلا الله مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق